jàmm la. xale bu am 9 ans moo marié ak benn femme bu am 62 ans. mu ni. waaw am na. ah déedéet nanguwuma loolu. Omar. waaw. nuyool ba pare. mu nekk lu yéeme te doy waar. di dof pilis la. ah dee waay dee. bon comme munoo nuyoo bàyyi man ma nuyoo ba pare dégg ok asalaamaaleykum gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax kanta man moom maa ngi si jàmm avant tout d'abord maa ngi leen di ñaan di leen inviter encore une fois ngeen abonné si chaîne bi te ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko te ngeen commentaire ngeen wax ma seen avis si commentaire yi tamit am na si solo loolu mooy tax vidéo bi mun a am mun a viral comme ni ko Omar di waxee. tey gars yi ñu continuer ci interview ak Omar mun nga continuer ak sa histoire bi. mu am 9 ans moo marié ak benn femme bu am 62 ans. Omar lay wax nii. waaw am na. nga jëlee pàccali forox kay moom. li nga wax fi ma cee aay moom amul moom. te nag lu ma ci gën a métti ci Omar moom danaan la waaw am na day mel ni ku ko fekkee Omar da nga ko fekkee. waaw. ah comme yaa ko fekkee continuel. mu nekk lu yéeme te doy waar ndax kenn musu gis mel nii. man kay musuma ko gis maa ngi koy soog a gis c'est la première fois. maanaam mag bu am 62 ans di sëy ak xale bu am 9 ans. Omar nga ne xale bi ñaata at la am. 9 ans. Omar mère bi ñaata at la am. 62 ans. nga xam ne xale bi femme bi mat na ko maam. Omar loolu bëriwul ci xale bi. xale bi moo ngi tudd Sanel Masilela am 9 ans ku jigéen ki moo ngi tudd Hélène Sabangu am 62 ans. seen couple bi soo ko gisee li nekk fa si ñoom mooy différence d'âge bi ñu am. man kay différence d'âge bi man mii la njëkk a yéem xale bi dëgg na fit de moom tamit. léegi yow nga ne affaire yi fan la amee woon mariage bi fan la amee woon. mariage bi nag Afrique du Sud la amee woon en 2013. mais bu mu amee est-ce que état bi reconnaître na ko. te wax nañ ni dafa illégal maanaam état reconnaître ko. léegi yow mën nga ma wax lan moo tax mu séy ak xale bu ndaw bi bàyyi fi paay yeeg màgget yeeg man nii maa ngi nii sax. moom nag li tax mu séy ak xale bu ndaw bi nee na dafa am lu ko waral. ñoom seen cosaan ak seen aada moo tax ñu def lii ndax nee nañ seen ay maam ñoo leen xamal ni ñoom ñaar dañoo war a sëy. ah seen maam yooyu de seen maam yooyu ay nañ de. ndax buñ ko deful musiba dina wàcc ci seeni famille mu neex leen ak mu nakari leen ñoom dañ ko war a def loolu moo tax ñoom ñu topp loolu ba daal di takk sëy bi. waa seen xew est-ce que du kuréel mu ngi fa woon du kuréel waru fa nekk. ñoom def nañ seen xew comme xew normal yi xale bu sol costume bu baax femme bi sol robe de mariage am seen ay invité wuyu si leen. femme bi moom am na jëkkër ba am 5 doom. déet defal ndànk Omar mënoo maa wax ne femme bi day marié ak boy bi ba pare femme bi ndekete amoon na jëkkër ba am 5 doom Omar wax ma leneen waay. te jëkkëram dafa ànd ci mariage bi. te dëggantaan jëkkëram ñëwoon na. ndax xew mi buntu këram lañ ko defee te fekkee na ko. mais Omar est-ce que doom yi ak jëkkër ji kontaan nañ ci. moom wax na ni lii dérangé wu ko benn yoon moom ak ay doomam kontaan nañ ci lool ndax li tax femme bi def lii ñoom xam nañ ko. léegi ñoom est-ce que ñu ngi gisee wala ñoom ñaar ñoo dëkk. ñoom ñaar nag seen sëy bi bokkul ak sëy normal yi ndax ñoom dëkkuñu ensemble. teg ci rarement la ñuy gisante fi yaay xale bu góor bi di liggéeyee. maanaam ñoom ñoo ngi sëy mais dunduñu normalement comme jëkkër ak jabar. lan moo tax ñu def ko nga ne. cosaan ak aada bi rek moo tax ñoom ñu def ko. mais j'espère que ne lii mooy première fois lii am foofu. te c'est pas la première fois lii di am ndax ñoom ñaar nekkoon nañ sëy bii mooy ñaareelu yoon bi. yaay booy yow looy conseiller Omar sa doom la de. finalement xam naa damay juboo ak Omar TV jéem a dékku coow li rek te muñ loo ko yàlla du noonu defe na Bébé Saloum noonu la ko waxee nee na. da koo jëlee ci man jox keneen ndax yàlla xarit ba lay musibaal bu ko naree dara jàll mbaa donte muy ëllëg ko muy baal te bala laa wóolu ba dénk la mbiram ya faaw nga yan ba aw ca tànki mbëri ya lañ yenoon xut bi ak lam daari te ñun jaam yo attanuñ ko ay nattu dong la koy xayma kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax.